Cheikh Ibra Fall bi muy laata dem ci sëñ Touba mbooleem daara yi jotoon am Sénégal bosam moo mënoon même naari gànnaar yi dañ daan ñëw Ndar di jàng Cheikh Ibra waaw xam-xam bu ne ci téere moom moo ko ëppoon ci Sénégal maanaam li nga xam ne ñu xamuñu ko mooy Cheikh Ibra Fall moo ëppoon xam-xam gënoon a rëy daara déggoon yaaram ba jaaxal yaaram yi ndax xam nga cosaanam yaaram la ñu weex tàll ñoo ko meññ ñu fa meññ ndax sa xam nga Fall du sant wolof tu naar la waaw kon nag loolu ba mu amee nag ba mu demee ci sëñ bi itam sëñ bi xam na ne téere yi moom moo ci raw waaye li nga xam ne binduñu ko loolu mooy li leen boole waaye li ñuy bind Cheikh Ibra Fall ci nit ñi te loolu li ñu xamuñ ko parce que dañ def benn caricature wane ne ku doon soli sagar la nangam ko Baye Fall mooy ku soli sagar xamul dara kii yooyu yëpp dara amu ci numéro 3 mu nekkoon di dammel tey loolu moom lu ko doon di dammel ca Kajoor di téeñ ca Bawol ba nga xam ne it ci ni ma ko déggee ci sama waajur ñu ne taaram góoreyu na ba nga xam ne mboolem ñi nga xam ne ay lingéer lañ dañ doon xëccoo pour mën a bokk ci njabootu mu denc mu xaritoo nag ak sama maam Alaaji Abdoulaye Niass ba fii nga dégg ñuy wax Touba Kaolack sama maam moo ko dogaloon gannaaw gi lañ ko jox sëñ Basiiru waaye moom foofu moom kër Cheikh Ibra Fall la jëkkoon a dëkk tudd léegi nag ci seen wëllërante mu tuddee ko sa maam sëñ Abdoulaye Fall Ndar Alaaji Abdoulaye Niass la dañ ko tudde waaw am na fii sa benn mbokk boo xam ne moom sëñ Moussa Mbacke mu sëñ Cheikh moo boole nag moom dama santul Fall waaye wàllu ko yaayam moom yooyu daf ci am ay teg kii daf fi ñëw fi di ko wane waaw bañ xam ko bañ ngeen koo xam waaw maanaam daal mën naa wax ne Cheikh Ibra joxuñ ko àqam fa mu ne ak li ñu won nit ñi ça n'a rien à voir mi ngi mel ni nga ko wax ne jamaa la ñu indi benn këriñ ni këriñ gi mooy jamaa bi fekk déedéet jamaa baa ngi ñu denc waaw Cheikh Ibra moom te fu ma amee occasion naa ko leeral nit ñi parce que nit ñi li ñu réere dañ leen koy waxal loolooy xam-xam waaw te ñi dañoo réere Cheikh Ibra waaw sëy gi mu sëy sëñ bi bokk na ca ndax bañu suukar lu mu réere boo ko defee ci ndox boo gëstoo boo buté doo fa koy fekk waaw ndax sëy gam ca sëy waaye boo mosee ndox ba moom rek lay sax da nga wax ñi dégg man fekkee ne sëñ mooy ndox mi seey na ci waaye boo mosee moom rek lay sax waaw loolu lu ñuy xaatir la waaw ñu dellu bokk ak tey waa kër Cheikh Ibra Fall ci maarifatu billaahi waaw loolu yeneen këri diine yi xamuñ sax mooy lan waaw yàlla xamuñ lu muy sax waaw te nit bu xasee ba saf yàlla ku ne neex na ku newul neex na saf yàlla nag moo jafe waaw te mënoo saf yàlla te seeyoo ci biir yàlla waaw seey ci rek amul leneen loolu itam ñu dellu bokk ko moom ma tax toujours naka jekk ko attaqué Baye Fall rek mu attaqué la parce que dañoo dem ñu ne nangam ak nangam lii wax affaire ju lii yeneen ngeen ma ne leen kaay leen wax leen tooñ gu ndaw ak tooñ gu rëy xamul avocat bu mag moo am wala bu ndaw boo amee bu ndaw foo jaar ñu duma la boo amee bu mag koo tooñor bi te xanaa bu fekkee ne Baye Fall amul lu mooy sëñ Tuubaa comme avocat te ñun ñëpp jàng nañu alxuraan mu ne man dale chando illa bi nii moom mooy jox ndigal kay lay te ka muy jox ndigal day nangu la mu wax te mooy seen avocat nañ tëdd nelaw mooy lay waaw
kon nag mbir mi nit ñi dañuy xool ci shakliyaat yi ci li nga xam ne moom mooy li feeñ waaye man xam naa ne xam-xam taarixam ëllëg buñ koy bind kenn mënu koo bind te waxaloo njàngaleem Cheikh Ibrahima Fall ak daaraam njàng ñi ca génn man xam na am naa ay mbokk shérif ca Mauritanie Cheikh Ibrahima Fall leen jàngal ci suñuy maam ci côté shérif ñoo xam ne moom moo leen jàngal ca ndar ja beneen affaire woon daaraam jooju dafa amoon kayitu médersa waaw médersa yi tubaab bi daan joxe dañ ko reconnaître ba jox ko waaw ba jox ko moom lañ ko joxoon ak Cheikh Sidiya ñoom ñaar waaw soo maam Cheikh Sidiya ci buti ak moom ci ndar moom rek lañ ko joxoon keneen amu ko woon njàngale moom moo ca la newoon mbiri sëñ Tuubaa itam kenn boolewu leen maanaam ci leer gi ci lañ téléphone te sëñ di ko wax fa mu ne mu wax ba yegg si fa kenn wonu ko yoon ay buumi secret la yoo xam ne ci lañ jaar ba daje ñu xam nag léegi yonent bi daje na ak Babacar sox bi tàkk na la cay am ca te loolu nit ñi war nañ koo xam waaw ñii xeeb Baay Faal yéefar lañ ñi leen di wax lu ñaaw yéefar lañ ndax ku bëgg yàlla ba jeex ci nangootoo nekk kooku beneen affaire la loolu ku ko bëgg a defit def ko loolu ko bëgg a am ko waaw ñuy fecc ñu jëlu di fas ak yow kóllëre gu bees gannaaw boo xam ne façon na ci loxo sama rakk itam dum façon ci maam yi insha allahu taala man sama bopp danaa waaxu ba ci sëñ ba fekk la fa jaale leen ndax ëppalewuñ leen ci tey ndax lu bu dee lu naqari la bu ñu naqaree di yéen naqari waaw man maay waaxu ba ci yéen ñëw pour jaale leen ko pour wan leen ne ëppalewuñ leen ci dana muñ sax yéen ngeen ëppale ci amaa nag li nga xam ne mooy xamle dëgg-dëgg kuy Cheikh Ibra loolu yéen mënu leen ko ñun ñoo koy def mënu leen ko kenn mënta xamle boppam kenn mënta waree boppam waaye ñun ñi leen jàkk ta xam leen insha allahu taala danañ def lu mën ba nit ñi gindeeku waaw ak réer a ngi foofu nag dem na ba jaxasoo sëñ bi ndax bi mu ñëwee sëñ bi daf ko ne li ñuy bind taxumaa jóg ndax ubbale naa ko li ñu dul bind moom laay wut ci yow loola la ko toppee tam jar ko day mel ni yoon yàlla xudar waaw loolu mu yoon yàlla waaw toxal li ma ni ma ilmu la de nuyu la ndax koo xam ne mi ngi fii ci nit ñi te xare na Badar te terew ko ne fii kooku boo ko bëggee tekkal nit ñi danga leen di sonal waaw kooku yu'yil fikr loolu day sonal xel attanu ko waaw xel attanu ko ndax olof nee nañ lëg tànk bëggaaw na waaye attanul teg jërë ngeen jëf yoo xam ne du wàcc du jeex wala sax jërëjëfati ndax yéen a ngi liggéeyal diine ji jiit ay liggéeykat yoo xam ne Baay Faal buy tàllal loxoom pour ñu sarax ko la ñu may ko mu lekk amul day ñaq day ñaq lekk ba desal jox ko ku ko soxla waaw te it balaa lekk fekk sëñ bi tonni na ba nga xam ne soxlaatu ci dara mu jël loola barkeeloo ko jox ñeneen ñu barkeeloo waaw am nañu ay xissa góomu ñu jàpp nit sàcc ñu ne Baay Faal xamal ne foo Baay Faal waaye du Baay Faal dëgg duñ ko jàpp sàcc duñ ko fekk du ñaan du yàlwaat def nii rek ak bëgg sëñ bi te sëñ bi bëgg ko mooy bëgg yonent bëgg yonent mooy bëgg yàlla foofu rek laa fekk sëriñ bi baal ñu àq ñun de nit ñu teeroo tey daf ñoo bett suñu woon xam ni Ahmed Khalifa Niass nii la xamee yoonu Baye Fall ak nii la xamee yoonu Cheikh Ibrahima Fall loolu moom kawe na suñu njort jàng rek ka mu ci yóbbu ne jàng ko rek fu ma diggee ma dégg ma xool bu ma jànguloon bu ma ko jànguloon du ma ko xam bokk nga ci réew mi ñi ko gën a maîtriser waaw bu baax a baax kenn gën lu ko maîtriser bu baax a baax ñu nga koo sang bu mag la du sax maanaam xam nga pal mënta passé damelteeñ moom Sénégal kenn mënta falu ba am pal bu ëpp damelteeñ
di damel ca Mbul di téeñ ca Lambaay ko kenn mënu ci dara taarix la kon mën na nga xam ne Ahmed Khalifa Niass moom dund Baye Fall lay tudd. waaw day roy Cheikh Ibrahima. waaw ndax dund xol la xam nga yaram yi bu la neexee ay peinture la ci biir mu am solo da ngay gis taax mu rafet boo duggee ci biir xeeb taax na da ngay gis taax biti bi ñaaw comme France ak yooyu boo duggee ci biir yéemu moom toppatoowul saayir bi moom baatin bi moom waaye nag jot na pour nit ñi xam dëgg ci jot na pour nit ñi xam dëgg ci waaw maanaam lu ñuy dundal lu ñuy mos la waaw sàngara nag ku ko naan te mandiwoo xamal ne lañ la jox dañ ko tuddee sàngara waaye doonu dëgg la sàngara moom naan mandi rek te yàlla mooy sàngara su jëkk kenn mënu koo naan te doo mandi loolu tax aarif ba ne sa xaw nii wa qaalu laa tuxanni walaw sa xaw jibaala xunayn maa sa xaw nii la xam ne waaw mu ne dañ maa naandal sàngara te ne ma doo mandi mu ne liñ ma sol buñ ko soloon doju montagne yi ñu mandi loolu muy li yonent bi doon jàngale mooy njàngale mu njëkk ma yonent bi ba julli wàccagul woor wàccagul lam ne woon looloy diine islaam te lam ne woon ki topp Cheikh Ibra ci loolu la de mooy lañ ne woon ba julli wàccagul woor wàccagul da taxoon ñii di xare Badar booba julli néew fi woor néew fi loolu yëpp dara néew fi loolu mooy lu fondement l'islam te mooy li yara topp bu soobee yàlla bu ma jaalesee danañ ko yaatal te danaa génne ay firnde wane incha allah jërëjëf ñun daal ñu ngi fàttali kóllëre gi di ko sosaat bu baax parce que yéen collaborer ak yow ci incha allah ndax am nañ ay xalaat yoo xam ne ñu ngi ko doon taxawee muy ni nga ko waxee nit du nekk naan kaay leen waxtaane sama maam loolu nit du ko wax waaye nag am nañu ko ci jàppale ko mel ni yow incha allah am nañ ay borom xam-xam yoo xam ne li maam Cheikh Rafal def bind ko tubaab yi def ko ay témoins ci moom mu liggéeyoon ak ñoom ñëpp kenn ku si nekk xam nga moom dem na ba président France décoré ko ordre national de Lion ordre national de Lion waaw ordre national de Mérite 1918 waaw dëgg la président France xam nga Sascar loolu xam waaw gannaaw guerre bi moo ko décoré waaw dëgg la te loolu néew nañu ko am ci dëgg la ko président France décoré ci kilifa diine Sénégal wala Afrique de l'Ouest jàpp naa ne soo xoolee ñu ngi ci am bëriwul xam nga tey bu ma waxoon ne 1918 bu ma waxoon ne del si sëñ bi ci Cheikh Ibra Fall la ko yàlla jaarale parce que Carpo ba nekkoon député moom lañu wax ne ko bu la Cheikh Ibra Fall joxalul ndigal ndax booba Ndar amul xaadir amul tijaan ñëpp ko déggaloon doo gañe ba mu ñëwee wax Carpo wax ko loolu mu ne ko lenn rek suma kilifa na del si mu ne ko bu ma gañee dina del si loolu mii ci këyit dama la koy wan waaw moom moo wax ak Carpo ba mu faloo la dem te xamul ni xamul sax Carpo waaw ca la wax ak ñoom ba yëfi jaar fi mu jaar ba sëñ bi jël si jógee bii waaw ak yeneen ñi nga xam ne da ko daan yónnee muy dem Gabon lu bare bare la loolu man xam nga loolu man waxoo ma ko sa kilifa waxuma ko loolu ay dama ko gëstu xool ci archive yi xool ci téere yi xool ci mbindu naar yi ba looloo daj nag ma dajale ko mu nekk waaw kay ci laa xamee ne ndek Cheikh Ibrahima du seen morom moom xam nga mën nañ ko